je voudrais commencer par parler de sincérité parce que les gens parlent de sincérité budgétaire. Et vous avez été directeur de la programmation budgétaire et ces cadres que je vois derrière vous ont été là pour travailler depuis des années à élaborer le budget de la République du Sénégal. Et nous avons voté les lois de finances ici, initiales, mais aussi des lois de règlement jusqu'à l'année 2022. Tout à l'heure, mon collègue a parlé de 2021, mais 2022. La loi de finances, la loi de règlement 2023 a été validée, certifiée par la Cour des comptes, déposée à l'Assemblée nationale, programmée même lors d'une session extraordinaire et retirée dernièrement par le gouvernement. Et ensuite, la Cour des comptes, comme vous l'avez dit, n'a pas encore validé dernièrement pour la loi des finances 2023, c'est ce qu'on nous a dit. Vous l'avez même dit lors de votre exposé. Les députés qui étaient là, de l'opposition d'alors, avaient fait un recours au niveau du Conseil constitutionnel. Ils ont été déboutés. Donc, s'il vous plaît, quand on est courtois, on laisse les gens parler. Donc, sur ce plan, ne parlons plus de sincérité budgétaire, c'est derrière nous. La preuve, on parle encore qu'on a surévalué les recettes de 20% dans notre budget 2024. Mais dans le budget 2025, monsieur le ministre, vous avez aussi surévalué de 20%. Donc je pense qu'il faudrait qu'on puisse dire la vérité aux Sénégalais. Autre chose, un de mes collègues a dit ici, oui, est-ce que présidence ou la primature, le ministre lui-même, dans ce rapport, page 21, dernier paragraphe, sûrement, mon collègue fait de la politique, ou bien il n'a pas lu son rapport, ou il n'était pas là. Le ministre a dit que le taux d'exécution du premier trimestre est de 24%. Lolo leer na nañ donc xaalis bi des na fa ku ko lekk kay nañ ko xool fii beneen bi mooy xam nga réew soo waxee bañ jox la ko doo wax ba defar ko toog fii rek naan ñi fi nekkoon lii lañ def nangam dañ leen wax liggéey leen il faut travailler pour redresser ce pays. Il faut travailler pour régler les difficultés au lieu de prendre l'argent du budget, comme l'a dit un ancien procureur, pour jox ko ñi nga xam ne ñoo xeexoon projet bi. Loolu dëgg la. L'argent du Sénégal ñu ne nañ ko jël jox ko ñi xeexoon projet bi. Léegi et les autres Sénégalais. Je pense que monsieur le ministre nañu xoolaat li ñuy def ak li ñuy wax di wax ne sénégalais yi nag maa ngi leen di wax ne di leen alerter ngeen jóg ci lii di raam jëm ci ñag bi mooy en commission j'ai parlé de monsieur le ministre je vous remercie parce que vous avez dit que le budget de l'Assemblée nationale liñ ci yokk c'est pour évaluation politique publique pour ñu gën a am ay moyens pour liggéey effectivement c'est très bien mais damay wax sénégalais yi ngeen artu di leen artu ngeen xaar ndax commission dama ne bu ñu jënd ay oto bu ñu yokk salaire yi rek mu am levée de bouclier na ngeen xaar nag ñi ngi waaj a jënd ay oto pour député yi ñi ngi waaj a yokk ay salaire di ngeen gis léegi ñu ñëwaat fii attaqué ma naan way oto yi ngeen fi amoon loolu jeex na ñun jóge nañ fii dañu ne jubal jubbanti alal ji ñu war a jël def ko ci xale yi ñu am liggéey alal ji ñu war a jël def ko ci monde rural bi ngeen bëgg koo jël jënd ka ay oto loolu du fi am. Nous n'avons aucune leçon à recevoir de voleurs de deniers publics. dama ne lii raam jëmul ci ñag bi Macky Sall ak sàcckat yi ko waroon dañoo dugal Sénégal déjà ci ñag bi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye premier ministre ak i gouvernement wam dañoo fekk Sénégal ci ñag bi ñoom ñoo ko fa dugal. tey jii nii ñun ñëpp bi ñuy egsi fii ñu ngi romb liggéeykatu poste
ndaxte fayekoo guñu ndax lan Bibi Baldé sàcc xaalisu poste Siré Dia sàcc xaalisu poste ñuy recruter entreprise boo xam ne mu ngi war a am 1500 travailleurs 2000 travailleurs ñu recruter à un moment donné jusqu'à 4000 travailleurs aujourd'hui on en est à 3000 3500 travailleurs ay recrutement politicien clientéliste et ils osent taxaw fii d'accord di cëppi-cëppi alors que ñoo sàcc alalu réew mi mieux 2 ans de législature dugal naa ñaari yoon commission d'enquête parlementaire pour ñu xool jiwu béykat yi ndax mu ngi dem ci béykat yi matériel béykat yi ndax mu ngi dem ci béykat yi moom ak i groupe parlementaire am Benno Bokk Yaakaar ak Macky Sall ne ñoo lànk teg seen conc si sama ñaari commission d'enquête parlementaire ñu ne commission d'enquête parlementaire pour liggéeykatu FERA on a trouvé des travailleurs du FERA am na ay maires yu fi toog avec des mois d'arriérés de salaire service civique national avec des mois d'arriérés de salaire ASP est-ce que xam ngeen ne budget ASP mois de décembre ñoom dañ ko utiliser déjà l'année passée est-ce que xam ngeen ne depuis plusieurs années poste les 3 ou 4 dernières années dañuy taaba leur salaire incha allah ñoom ñoo ko fi def et nous sommes en train de travailler à changer cela ñoom ñii ñoo fi ñëwoon naan way mais yéen a dàq président Ousmane Sonko bi muy nekk impôt et domaine ndax lan parce que danoon utiliser les données publiques de l'État pour wane seen cuune ak seen dëng ngeen dàq ko léegi ngeen ñëw taxaw avec ces inspecteurs là naan leen waaw vous étiez là lan moo tax waxu leen lan moo tax defu leen mais parce que vous les menaciez quand vous avez licencié dàq radié arbitrairement Ousmane Sonko vous avez donné un message à tous ces inspecteurs ne leen ku fi wax ñu dàq la si vous aviez laissé les inspecteurs faire leur travail et d'ailleurs on va travailler pour voter une loi ici pour les lanceurs d'alerte parce que ci réew mi la ñu bokk ci jubal ci liy jubal jub ak jubbanti réew mi ci lañ bokk monsieur le ministre nous vous félicitons pour l'exercice de vérité askan na nga koy wax sa dëgg en réalité premier ministre Ousmane Sonko bi muy wax dëgg ci bor bi fu mu toll ci sàcc yi nga xam ne moom la fi fekk il ne parlait pas aux partenaires extérieurs il parlait d'abord au peuple sénégalais parce que les premiers défis les premières réponses vont être données par le peuple sénégalais après nag ñu ñëw ci suñu partenaires yi am na ko doon laajte fii naan waaw lan moo tax ñi nga xam ne ñoo ñu doon jox don ñoo ñu doon lebal ñu tey seen loxo mais parce que on a dit la vérité parce que ñi fi nekkoon ñoo doon sàcc di luubal di trafiquer di manipuler les chiffres fu am fukk ñu ne juróom la di fen di sàcc suñu alal lii moo tax noppi leen nañu noppi lii mooy changement xam ngeen changement mooy lan mooy fii amatu fi jigéen buy toog fii di taasu ay góor buy toog fii ku fi wax ñu saaga la ku fi wax ñu arrêté la fii c'est l'espace démocratique et tout le monde parle là kenn du fi dagg kenn comme nu mu amee woon jamono Benno Bokk Yaakaar 14e législature 13e législature 12e législature ici ça va être du jubal jubanti ku nekk dina wax kenn du la dagg waaye nag fii débat la